jërë ngeen jëf sunu mbokk internet yi mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew yéen a ngi ci Baol Info TV mbokk yi ñu leen di baalu àq te di leen di baal àq ci tabaski bi nga xam ne moom la ñu génn mbokk yi nag dafa am sunu mbokk internet yoo xam ne dañu interpellé ci kàddu yi nga xam ne Bougane Gueye Dany yëkkati na ko ci tabaski bi wax ne nekk ab sàcc moom a gënal nekk ab fenkat ñu bari njort ne kàddu yi Ousmane Sonko ko moom. am sunu mbokk internet yoo xam ne dañu ci interpellé bëgguñu woon ci sax àddu ndax dañoo jàpp ne du kàddu yoo xam ne am na solo ndax Sénégal dafa am ci loxo yoo xam ne daf cee dugg loxo yi mu dugg nag di loxoy président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mu nekk loxo yoo xam ne ni mu ci duggee dafa wuute ak ni mu daa duggee ci loxoy njiitu réew. ndax ni mu duggee ci loxo yi nga xam ne ci la réew mi nekk dafa nekk loo xam ne càkkutéefu askan bi la maanaam askanu Sénégal ñoom ñoo bëgg soppeeku ñoo bëgg réew mu soppeeku ñoo bëgg réew mu naat dugal ko ci loxo yi ndax kenn forcé wu leen si kenn gëru leen kenn neexalu leen te dañu daa gis ne bu njëkk ñi nga xam ne ñoo doon jiite réew mi ñu si bari ay politiciens ñoo leen doon fal ñoo xam ne dañ leen doon corrompre ñoo xam ne dañ leen doon neexal. mais ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi tey ñëpp xam nañ ne ñoom wuute nañu ak politiciens yi fi nekkoon ndax ñii fi nekk tey bi ñuy def seen campagne nit ñu bari ñoo dajale seen xaalis jox leen pour ñu campagne fu ñu romb nit ñi yëkkati seen alal jox leen bi ñu waree dem voté ji tamit askan bi ñoo génnal seen bopp dem voté ji kenn jox leen ay saako ceeb kenn jox leen xaalis. beneen bi aussi ñi fi nekk tey jiite réew mi dafa am Sénégalais yu bari yoo xam ne ñoom nañoo njort ne ñii mën nañoo soppi réew mi tax ñu dénk leen réew mi am Sénégalais yoo xam ne taxaw nañu pour faatu si am ñu si taxawoon pour dugg kaso am ñu si taxawoon pour ñàkk seen liggéey kon jàpp naa ne réew mi bu demee ci loxo yooyu muy Sénégalais yoo xam ne ñoo jël réew mi dénk ko ñii loolu nag dafa nekk loo xam ne dafa jar a bàyyi xel ndax dafa am lu bari lu Sénégal yi di séentu muy sénégalais goo xam ne Sénégal gu naat lay doon xam ne génération future bi bu ñu ñëwee tey suñuy doom wala suñuy sët dañ ciy fekk Sénégal goo xam ne Sénégal gu naat lay doon ngir nag suñuy sët fekk fi Sénégal goo xam ne wala suñuy doom buñ màggee fekk Sénégal goo xam ne gu naat lay doon loolu dafay nekk loo xam ne ñun ñoo leen koy liggéeyal te Sénégal fi ñu toll nii tegu na ci yoon woo xam ne bu ñu rëccee rek mën naa nekk musiba kon ma jàpp ne sénégalais yépp ñoo ci war a xar seen tànk tubay waaye nag liñ ñuy wax rek fa ndox doon taa démb boo fa demee fekk fa tepp-tepp Sénégal dafa am ñoo xam ne Sénégal intéressé wu leen di ay magu jëmm nekk ci réew mi di def politique am ñoo xam ne ay businessman lañ am ñoo xam ne homme d'affaires lañu seen bopp moo leen yitteel seen bopp moo leen ñor réew mi ñoru leen ak ñoo xam ne bi Sénégal di Sénégal ba léegi nekkuñu ci lu leer ci ay tappale lañu nekk ñooñu nag duñu bëgg réew mi tegu ci yoon mu mel ni ndaw ñi ak yenn ci mag ñi dañoo taxaw pour réew mi jàkk am yenn ci mag ñi taxaw ngir réew mi bañ a jàkk am ñoo xam ne tey li ñu bëgg mooy perturber ñi fi nekk bëgg leen a ruube mu teel lool ñu bëgg leen a jaxase ak askanu Sénégal loolu nag askan wi seen bopp ñoo ci war a yeewu te jàpp naa ne askan wi yeewu nañu ci ndax bu doon média presse ak manipulation rek ak wax ak campagne de diabolisation Ousmane Sonko ak ñi mu àndal tey duñu jot ci réew mi ndax lu ñu dégg ci diabolisation ak yàq der dégg nañu ko teewul ñenn ci Sénégalais yi ngooy fi ñu ngooy téye seen yaakaar ba teg leen ci bopp réew mi Sénégalais yooyu nag ni ñu ko defee jàpp naan danañu taaxeerlu waaye tamit danañu may gët képp koo xam ne jóg nga pour bëgg a yàq li nga xam ne tey ñii ñu dénk réew mi mébét nañu pour def ko li nga xam ne nag moo am mooy dafa am sénégalais yoo xam ne comme ni ma ko waxee rek Sénégal intéressé wu leen am na ñoo xam ne tey amaana la ñuy am nañu ko waaye dañuy bëgg mu yokk waaye buñ sañoon yenn sénégalais yi duñu mës a génn ci ak toroxtaange ñii ñu dénk réew mi nag jàpp naa ne ñoom dañoo bëgg sénégalais yi génn ci ak toroxtaange te tey kon loolu jàpp naa ne sénégalais yi ñoo leen ci war a jàppale ndax tey am na ñu nekk ci opposition bi ñuy kujje ñoo xam ne musuñu bëgg Ousmane Sonko musuñoo bëgg Diomaye musuñoo bëgg réew mi
ndax Ousmane Sonko dafa am loo xam ne yàlla moo ko may yàlla nag dafay maye yàlla bu mayee mbir nit soo si soxotee wala nga iñaan si stress ngay dundee ak xol bu bon ak xol bu tàng Ousmane Sonko nag gis nañ ne ñenn ci politiciens yi li ko yàlla may ñoom nanguwuñu ko waaye li yàlla maye nag ku ko nanguwul jàpp naa ne dangaa nar a sonn te tey dafa am ñoo xam ne ni ñuy opposé sax dafa ñaaw te jaaduwut nekk sax yëfu bàyyi ma ndax am na ñoo xam ne ñàkk yërmande ci réew mi bëgg toroxtaange ak Sénégalais yi sax toll na leen foo xam ne tey buñ sañoon Sénégalais yi ñii ñu dénk réew mi sax dañuy échec am na ñoo xam ne tey buñ sañoon Ousmane Sonko ak Diomaye dañuy échec am na ñoo xam ne bu ñu sañoon Sénégalais yi xëy daal leen di mere léegi nag Ousmane Sonko ak Diomaye biñ ñëwee wax lu jëm ci wàllum fayum impôt loolu Sénégalais yi dañ leen see war a jàppale ndax ñoom ñoo xam mbirum impôt ak domaine Ousmane Sonko ak Diomaye ak ñii ñu fal ñoom xam nañ tappale yi ak njuuj njaaj yeeg wuruj yi nga xam ne moo am ci wàllum impôt ci Sénégal bëri ay tappalekat yoo xam ne mosuñoo nangoo fay impôt normal te Sonko ak Diomaye yàgg see liggéey xam ne ñoom impôt bi bu ñu ko fayee niñ ko war a fayee Sénégal mën naa génn ci jafe-jafe yu bëree bëri ndax ñoom ñoo ko xam ñoom ñoo ko jàng ñoom ñoo xam wuruj yi ci xam ne moo ci am waaye am na loo xam ne ñoom bañ si nekk mënuñu ko woon ndax amuñu woon yenn responsabilité yi ndax impôt bi bu ñu ko fayee nañ ko war a fayee ay milliards la li Ousmane Sonko wax dëgg la bépp entreprise bu nekk ci réew mi entreprise boo mën di doon da nga war a fay impôt comme ni ko ñëpp di fayee patron de presse yi dañ ko war di fay comme ni ko ñëpp di fay waaye nag Sénégal léegi dañoo gis ne ay homme d'affaires ñoo créé seen média yoo xam ne dañu ko bëgg a def ay média de ay organe de presse def ko ay organe de presse de pression bëgg a teg pression ay homme d'affaires yoo xam ne boo laalee seen intérêt ñu jóg wéeru ci ginnaaw ay tasu xibaar te journalistes yi bu ñu nangu homme d'affaires yi di leen manipuler wala di leen dugal ci xeex boo xam ne xamuñu exactement lan moo ko wundu Bougane Gueye Dany nag li mu wax man jàpp naa ne fi mu ko waxee du woon place am ndax bërëb bu mel ni Massalikul Jinaan ak ni mu teddee ak ni mu sellee warutoon a dem ba Massalikul Jinaan di fa waxu politique waroon naa mën a def conférence de presse am wax la mu bëgg a wax waaye mu warutoon a bàyyi ba Massalikul Jinaan mu ko fay waxee rawatina kàddu yu ñàkk war ma yooyu foofu la ne Ousmane Sonko rawee yàgg naa ñëw Touba ñu laaj ko mu ne leen du ma fi wax li nga xam ne mooy waxu politique te Bougane Gueye Dany bu dee dafa am lenn ci lu mu war a wax mooy dafa war a woo Sénégalais yépp ñu àndu takku gunge ñi fi nekk ngir soppi réew mi te Bougane dafa war a bokk ci ñiy soññee ngir ñépp fay impôt Bougane dafa war a bokk ci ñiy soññee ngir ñu renégocier waat li nga xam ne mooy contrat yi ndax moom nee na woon buñ ko falee contrat yi bokk na ci li ñuy njëkk a renégocier jàpp naa ne nag ku bëgg ñu renégocier ay contrat mooy da nga bëgg ñu teg réew mi ci yoon te teg réew mi ci yoon fayum impôt daf cee bokk Bougane bu dee tey am na ci lu mu war a tontu mooy banque agricole bi mu amal ay jafe-jafe tribunal àtte ñu wax ne tribunal dafa ne immeuble Bougane bi dañ koy jaay 1,1 milliard Bougane information bi mu génnee li mu wax mooy banque bi dañ ko bëgg a escroquer dañ ko bëgg a dëbb li njaa waaye dossier bi ma ngi cour suprême Bougane dama jàpp ne ci digganteem ak banque agricole ci la war a wax beneen bi wax na ay milliards yu baree bari yu jaar ci loxoom waaye dafa mel ni loolu safewul li tax mooy presse bi Bougane Gueye Dany di wax bëgg naan presse bi kenn waru leen a wax lii wala kenn waru leen a wax laa dama jàpp ne Bougane bu ci amoon taxawaay bi mu ci war a am fii la fi ay journalistes yu nekk groupe des médias rawatina ci La Tribune ngeen seetaan fi ay jamono ñu def fi conférence de presse wax ne liggéey nañu lu jege weer lu ko manqué ñeenti fan fayu ñu leen seeni salaire am ñu ci dàq am ñu ci yóbbu chômage technique kon dama jàpp ne loolu wartoon nekk taxawaayu Bougane Gueye Dany Bougane bul jéem a créer dualité sa diggante ak Ousmane Sonko loolu mënta nekk créer sa dualité sa diggante ak Ousmane Sonko mënta nekk li tax mënta nekk mooy Bougane yow ñi nga xam ne ñooy défendre Ousmane Sonko ci internet bi rek dañ lay perturber ba mën ngaa dem sax bay tontante ak ñoom Bougane Ousmane Sonko dafa am ñu dox sa diggante ak ñoom te mu takk lool muy ay ndaw yoo xam ne soo waxee
danañ la tontu ci xam-xam ba nga xam ne tey doo mën a jote ci Ousmane Sonko jot ci Ousmane Sonko ba bëgg a créer dualité seen diggante loolu moom jàpp naa dina nekk lu jafe lool te ñi nga xam ne ñoo opposé dafa am lenn loo xam ne nañ si noppalu mooy wàllum utiliser ay médias pour ñu dal ci kaw nguur gi loolu bu doon luy mën a nekk la luy am résultat ñii duñu jot ci li nga xam ne tey moom mooy réew mi ndax presse bu nekk dal na ci kaw Ousmane Sonko xeetu diabolisation bu nekk am na Ousmane Sonko ak Diomaye bu dee dañ fiy jógee lenn leen fi mën a jële mooy ñi leen fal ndaw ñi leen fal am si ñum confiance tant que confiance boobu ma ngi wëy jële leen fi du yomb bu confiance boobu jeexee jële leen fi dina nekk loo xam ne dina yomb ndax opposition du leen fi jële presse du leen fi jële amul beneen force bu leen fi mën a jële lu dul ndaw ñi nga xam ne ak mag ñi nga xam ne ñoom ñoo taxaw défendre projet bi défendre Ousmane Sonko ba mu génn si xat-xat yu bari yóbbu ko ci bopp réew mi génn seen alal dugal ko si diaspora bi jàpp si ñooñu leen fal am ci yaakaar tant que yaakaar ji ñu am si ñoom dañul jële leen fi wala déstabiliser leen du nekk loo xam ne lu yomb lay doon li ñu wàññi si njëg yi nag jàpp naa ne war nañu leen a mën a jaajëfal ci loolo ndax ñoom dañoo jël xaalis rek subventionné ñi ñu dénkoon réew mi bu ñu liggéeyoon wala def résultat ci autosuffisance alimentaire jàpp naa ne ñoom Ousmane Sonko bu nu dikkee li ñu fi fekk mooy kilo suukar buy jar 300 kilo ceeb boo xamante ni 200 lay jar diwlin boo xamante ni tey waxuma la 20 litres bi ñu si wàññi 2000 francs waaye bu boobaa 20 litres bi sax mën naa jar 13000 wala 14000 francs bu doon ñi ñu dénkoon réew mi defoon nañ li ñu waxoon wala xamoon nañ ay priorité wala xamoon nañ vision wala secteur primaire bi liggéeyoon nañ ci liñ si waroon a liggéey ndax ñii ñu dénkoon réew mi li tax ñuy waxum réew li tax ñuy wax cëslaayu réew di secteur primaire bi dañu see lajj kon mbokk yi ñu leen di sant di leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak Baol Info TV